asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bokki jullit yi bokki taalibe yi ñu ngi ci barabu Maam Mor Anta Sali ci lañ taxaw nii fas yéene waxtaan ak bokki taalibe yi ak bokki jullit yi lu jëm ci barab bii nu nekk ak kër Cheikh Mourtala gi lu jiitu soxna Faty Dia di fi ñëw fekkoon na barab bi ay xeeri jana lañ fi def ak i seng ñu wër ko loolu dox na ci ab diir ginnaaw gi la soxna Faty Dia ñëw indi fi sëñ Ibrahima Mbacke Dia sëñ Ibrahima Dia Mbacke mu doon ko taxawul tabax bi booba tabax bi gablin la ko tabaxoon loolu it dox na ci ab diir bi ko soxna Faty Dia tabaxee nag sëñ Mourtala dafa waxoon mag ñi nga xam ne ñoo waroon tund bi ajuma ju jot nañ fi daje jàng kaamil loolu saxoon na fi booba mag ñi may bëgg a tudd ñu ngi ci tund bi mën na maa njëkk rek ci sëñ Madnaar Diop ak sëñ Mansour Sylla sëñ Moustapha Sylla sëñ Modou Matar Diop sëñ Makhtar Fall Baye Serigne Fall ñu sëñ Modou Anta Kumba ak sëñ Dame Anta Kumba ak sëñ Abdou Diop ca Koki Kàdd ak sëñ Thierno Dégène Diop ca Daaru Diop ak sëñ Abdou Diang Balla Fall yi booba mag ñi sëriñ bi yëgaloon na leen taxawaayu barab bi ngir ñoom ñuy mën a yebal ay taalibe ñenn ñi di ñëwal seen bopp ñu fiy jàng kaamil ajuma jot loolu ci ndigalu Cheikh Mourtala lañ ko doon defee mu tegoon barab bi nag ci loxoom mel na mag moo xam ne booba moom la ñuy wax sëñ Thierno Gueye waaye waajuram wa di sëñ Kàbb doon jëwriñu dëkk bi ndax sëñ Kàbb booba moo doon jëwriñu dëkk bi Deqale ndax day ñaari dëkk ñu koy wax sanc ak Deqale mooy fa dëkk bu mag ba nekkoon fii sëriñ bi nekk moo tuddoon sanc loola moo doon barab bi ci cosaan la ci li ma ci fekke ay mag daan ko def buñ dellusee nag ci dëkk bi ak sëriñ bi Cheikh Ahmadou Mourtala day nit koo xam ne fépp fu mu mos a dem di fa dëkk di fa indi dongay laxasaay daana indi ay nit ñoo xam ne ay jàngalekat la ñuy doon ñuy jàngal dongo yi alxuraan ndax daf daan boole laxasaay ak jàngal alxuraan loolu diirub ci kattanam ci bi muy def lu daaray tarbiye loolu ay daan dana ànd ak daara ju ne dana fa yóbbu ca dëkk ba kenn nit koo xam ne moo fay jàngale alxuraan ngir dongo yi muritu mën a jàng alxuraan bu dee gone ndaw yi nga xam ne ñoom mën a gu ñoo liggéey ak mag ñi nga xam ne seen diine am na lu leen tuddee tey muritu ñu jàng xam-xam ba xam seen diine gone ñu jàngale alxuraan loolu moo sababoon indi na fi sëriñ Koso Bousso moom sëñ moo Roqee Bousso booba mi ngi fi indaaleen soxna suñuy wax soxna Njaaye Seck ak doomam ji ndaw ji ñuy wax maam sëriñ Bousso ñooñu soxna sëñ Koso Bousso nekk na fi ab diir keneen nekkaat na fi ñuy wax sëñ Mourtala Mbacke Goubé moom it def na fi diir yoon njàngalem alxuraan bi keneen nekkaat na fi itam ku ñuy wax Mourtala moom sëñ Abdou Dia moom it ñëw na fi ab diir nekk na alxuraan yi waaye ci biir loolu lépp nag am na mag moo xam ne moom dafay dëkk définitivement nga xam ne moom dafay nekk rek demut fenn ñu koy wax sëñ Baara Diop muy rek sëñ Cheikh Fatako Diop di nijaay ci Cheikh Ahmadou Mourtala moom dafay dëkkoon yor soxnaam ci kër gi yor daal alxuraan joo xam ne ñooña suñ fi nekkee di jàngale mu nekk ceeg ñoom waaye suñ demee itam moom mi ngi féete woon jàngal alxuraan rek la doon féete woo ñu koy wax sëñ Baara Diop yàgg na fi lool mi ngi faatoo Touba ci kër sëñ Fall googu ci jumaa ji fi la faatoo Cheikh Abdou Khadir Mbacke moo ko taxaw kon mag ñooñu dafa nekkoon ci ñoo xam ne sëñ bi dafa bi muy nekk Deqale ak ñoom daf ci daan boole loolu daalay laxasaay nag ñu néew ñoo xam taxawaayu sëñ Mourtala ci laxasaay ndax ñi ko xam rek ñi ngi ko xam ci
bi mu tàmbalee tukkee ma nga Amérique ma nga Italie ma nga ca kaar yaak ci yooyu ñu bari foofu la seen xam-xam dale sëñ Mourtala waaye mag ñi nga xam ne ñoom dañ koo xamoon dëgg fii ci dëkk bi daalee laxasaay ju mag a mag amoon na fi joo xam ne sëriñ Mourtala si doomi sëñ Malick Bassine moom la defoon muy jawriñ ji te boobu mi ngi ànd ak gone yoo xam ay mag ñoo xam ne lu mu néew ëppoon nañ fukk ak juróom yoo xam ne ñu ngi laxasaayu ànd ak moom ci tool yi donte woon sëñ bi fii amu fi woon suuf si yaatu ndax ab dëkk la boo xam ne dafa fekkoon ñu sanc ko barab bi nekk fi ñi fi dëkk dem ba dand dëkk bi tuuti dëkk fa ñi sant Jóobit muy waa Kokki yi ñu nga xam ne ñoo dëkk Kokki Dakar ñoom it sanc ñu fi barab bi ne ñu dand ko tuuti waaye sëriñ Bachir mi nga xam ne gis-gisam dafa rëy ñëwoon na fi ba sanc fi waaye dafay mujj demaat bàyyi ko fi ñu bàyyi fi nag menn mag moo xam ne ci njabootu Njóobeen gi ñu koy wax Modou Coumba Lawbe Diop Modou Coumba Lawbe Diop sëñ Mourtala bi muy sanc fii ci Dexale moom la fi fekk këram gi féete sëñ bi sow nii nga gis kër ga mel rek kër gi ni mu mel nii rek la meloon kër sëñ Modou Coumba Lawbe gi nag fii sëñ Fallou def mbiram bi ci ginnaaw mu doon ko sëñ Modou Coumba Lawbe Diop man bi may ñëw fekk naa ko mu faatu waaye fekk naa fi ay doomam ku ñuy wax Makhtar Diop ak Talla am na ay sëtam yu nekk Touba ku ñuy wax Talla Jaxate ma nga Touba tey ci Daaru Minam góor googu nag la fi sëñ bi fekk si woon mu nekk feek moom ñu koy wax Modou Coumba Lawbe moo dëkkoon ci dëkk bi fii bi sëñ bi sanc Modou Coumba Lawbe moom la fi fekk naka na fekk moom ab diir mu faatu sëñ bi nag daal di sanc kër gi nag dëkk fi muy ni sanc baaxoo nag ci ak tumuranke moom la dëkk kër gi itam baaxoon ci tumuranke ndax ndox mooy li fi gënoon a jafe ndax sëñ Mourtala mii ma la wax ne doomi sëñ Malick Bassine dañ daan def léeg-léeg mu xëy bu ñu wàccee mu ne ku bu kenn gont ci na ngeen fexe lu ngeen naan rek naan laa wax booba daañu gontoon wut ndox moo naan ndax jafe ko fi ndox mi am ndax booba kat teen bi fi am ndox mooy sëñ Kabou Gueye mi ma la wax nga xam ne mooy barab bi nga seen nii mu tëdd fii mooy sëñ Kabou Gueye lee mooy barabam moom moo amoon ab dëkk ci ginnaaw Dexale ñu am fa teen bu ñuy wax Lambugel mooy teen bu mag ñu am fa teen bu ñuy wax Lambugel mooy teen bu mag bu fa nekkoon boo xam ne am na ndox mu neex waaye dëkk bii ngay gis di Dexale am na jigéen ñoo xam ne ci lañ daan fanaan ba bët set ndax dañuy taal yor seen doom yi buñ nasalee ba mu am ndox ñu root bu jeexaatee ñu bokk toog ba bët set loolu dëkk bi yàgg na ci lool. beneen teen bi fii ñuy wax Kokki Dakar fi la beneen teen bi nekkoon soriwul dara romb naa bi la ko jox bi ñu ñëw teen boobu itam li taxoon mu naqaree root mooy fii ak sàmm dafay yàgg ndax ay dëkk yi pël yu baree bari dañoo dëkk ci tund wi ñu nekk ba tax na bu ñuy root ci teen bi. noonu ñuy xaw a bare ak ni seen liggéey bare ak ni nag yi bare fii bu ñu la waxee noonu la nag yi bare loolu daana tax ba teen bi root ci dana jafe lool booba kilifa gi nga xam ne mooy lif mbooleem pël yi nekk ci fii ci Dexale ñu ngi koy wax Aliou Ndiadda moom booba mooy kilifa pël yi nekk fii yëpp am na rakam ñu wax Ablaye Ndiadda sax xamoon naa ko moom itam raayaay la pël gi tudd foofa la dëkkoon mooy lifoon pël yi nekk fii pël yooyu nag ñoo seq teen bi ak Kokki Dakar muy teen boo xam ne réyoon na lool am na ndox lool waaye ngir nga mën faa dem am fa ndox mën ngaa xëy ba ngoon doo mën a root ndax pël yi seen jur gi ñuy wëgg mooy tax doo mën a am ndox kon dëkk bi da nga yëg ne dëkk bu jafe ndox ngi nii rek boo demee ca Dexale tam booy génn dëkk ba jëm cotug Saalum nga benn teen nga fa woon ñu koy wax jaaj waaye dafa wex xat xorom ba mënee su fi woo jariñoo ba tax na waa dëkk bi tam mënuñoo jariñoo lool kon da nga yëg ne dëkk bi jafe-jafe la woon Cheikh Mourtala su fi mosaan ñëw ngir nga mën a am ndox mu neex dañ daan dem daaru xaaxaam mooy kër sëñ Manar Diop wala ñu dem daaru Diop kër sëñ Abdou Diop dëkk yooyu ñoo amoon ndox mu neex diirub li mu fi nekk fa la mag ñi roote ci ndox di ko fi indi di koy fekk booba nag bi mu fiy nekk seexi sëñ Tuubaa yu mag yi nekk fii ak seexi borom daaru yu bari dañoo des ci réew mi ndax maa ngi lay limal léegi sëñ Moustapha Sylla moo nekkoon ñaxal gii rek soriwuñu dara sëñ Mansour mi mu bokkal baay bokk ak ndey ak baay dëkk fii ci ginnaaw Kokki moo Kokki Dakar benn lañoon sëñ Mourante Kumba ak sëñ Daamante Kumba nga xam ne ñoo bokk ndey ak baay nekk Kokki Dakar gii jege ñu lool sëñ Abdou Diop mi ma lay wax nekk Kokki Kàdd gii sëñ Thierno Dégén nekk Daaru Diop sëñ Mat Naar nekk fii ci Daaru Xaxam ci ginnaaw kër Mandumbe kon da ngay yëg ne ay dëkk ngi woon nii ñoo xam ne ñoo wër Dexale ay mag ñoo xam ne ci jeexatali seexi sëñ Tuubaa lañ bokkoon booba ñoom jeexaguñ fi ba tax na dongay laxasaay li ñuy bari su santaane sëñ bi mosaan ñëw sëriñ bi danaan jóge Touba ñëwal boppam fekke ko danaan ñëw fekk si liggéey bi nan liggéey Dexale sëñ Mourtala daan dawal otoom ñëw fekk si liggéey bi mag ñëpp Kajoor gi ak Mbakol kenn du des ñu bokk yendu ci tool bi ba liggéey bi jeex ñu ñëw mu ñaan leen di dellu li gënoon a am solo nag ci liggéey yooyu ndax léegi liggéey yi da ngay gis ne pour dund rek ba léegi mi ngi jafe ci ay liggéey te booba mag ñi gis ne ni réew mi ñàkkee ak ni mu amee jafe-jafe waaye kii day indiw bëyam
kii indi ab ceebam kii indi cereem kii indi matam noonu la ñu dajalee ba am luñ toggee añ te loolu la ñu toggal liggéeykat yi ba liggéey bi jeex waaye sëñ moom dara duñ ko teg kon loolu yàgg na ci yoonu murid mag ñooñu nag ñooy mag ñu jeexoon sëñ Tuubaa doon liggéey sëñ Tuubaa bi leen sëñ Tuubaa yeewee seen kilifa yi ñu ñëw dëkk ci tund wi ñu bokk feek ñun nag ñooñu mag ñu àndoon Cheikh Mourtala la kër gii ay sang lañ ko defoon te loolu yar nañ ko def ay sang jigéen nit ci li ma ci xam ki fi njëkk a nekk soxna Umul Mbàkke la tudd doomi sëñ Modou Xabaan moo fi njëkk a nekk boobu moom kenn képp moo fi nekk ci kër ci jigéen ñi nga xam ne dong yi moom dañu laan di lekk rek moom muy togg njëlul boppam ginnaaw ko nag lañ koy yokk di ko yokk ba mu doon kër gu mag ay soxna di fi nekk waaye naka jekk daara rek la woon boobu waaye li muy doon daara nag ak li muy tar nag teewut sëriñ bi daana fi nekkal boppam di fi ñëw def fi daara yi laxasaay fii ngay seen boo génnee nii rek lii ngay seen ci penk bi moo doon tool bu njëkk bi daan njëkk di bay gerte boo demee boo génnee fii am na pël gu ñu wax kër libaas foofu itam dogaloon nañ ko fi suuf ñu daan fa bay boo demaatee ca kaw maa ngi laaj waa ji dee bi léegi ñu koy wax nangaadu dégg nangaadu ku ñu wax Ablaye Dieng moo fa dëkkoon dogaloon na fi sëñ bi ab tool nga xam ne kon tool yi mu doon bayee fii xat na ci moom waaye ngir bëgg a dundal barab bi tax na mu doon fi indi dongay laxasaay loolu lépp nag teewut am na yeneen dongay laxasaay ak yeneen daara yoo xam ne fa la dongay nekkoon di fa liggéey ndax booba deqale booba njotee am na bu yàgg ba dongay laxasaay yaa ngi jote fees fa del ay jëriñ nekk fa diggante bi ci la sancaat payaar ci 71 ba nit ñu bari dem payaar ñu wàññi daara yi waaye teewut dëkk bi moom daaraa ngi fi doon nekk daara yi laxasaay daar yooyu ma la wax nag yëpp yu mos a sanc damuy daara yi laxasaay dana fa yóbbale jàngalkatu alxuraan boo xam ne du féete woo lenn lu jàngal alxuraan rek lay féete woo ñu koy bàyyale ab toolam la mu fa am ñu ko koy bayal du dem tool def dara waaye su ko nee wàccee mu jàngal leen alxuraan suñ ko nee ñu jàngal leen marax buñ jàngee njël ba googu xëy dem tool loolu la mosoon di liggéey ci ak laxasaay noonu la mënoon def ak laxasaay kon sëriñ bi mi ngi sanc dëkk bi noonu ma la ko waxee rek man maa ngi fi xam 67 waaye am na ñoo xam ne 62 fii la leen fekkoon kon da ngay gëm diggante daal 60 ak 62 ba ngay ñëw 67 loolu moom ci la dëkk bi tàmbalee doon nag dëkk soo xam ne mi ngi doon génn kër rek lañ mos di am nag mos ta weesu nag génn kër benn nit it moo fiy sanc si su fi yàggee tuxuwaat ndax méttuwaay dëkk bi mu delluwaat léeg-léeg rek nit tuxoo ci dëkk ba ñëw sanc fii sëñ bii may waxal nii Baye Bàcc Gueye tuxu si na fi sanc fi waaye dafa delluwaat ku ñu wax Demba Saw tuxu na sanc fi waaye dafa delluwaat góor gu ñuy wax Bàcc Jóob ca kooki Daxaarit tuxu si na fi waaye dafa delluwaat lu ko waral mooy sanc rek la dara nekku fi ko donga moom li ko jig mën naa xëyal waat ni mën naa loolu waaye ñeneen ñi nga xam ne dañu fi sanc si dëkk bi day wette ci ñoom ci diggante root ak jafeek ndox mi moo tax ñu delluwaat ci dëkk ba ñu delluwaat seen dëkk yi la waral daana am nit ñu fi tuxu si waaye danañ dellu ba ci Modou Koumba Lawbe mii nga xam ne moom la fi sëñ fekkoon doomam ji ñuy wax Matar Diop ñëw na fi sax dekkalaat ko ngir bëgg fee dëkk waaye dafay def ab diir rek fii neexut a nekk mu dem bàyyi ko kon sëñ Mourtala ci jafe-jafe rek la mos di taxawale lu muy taxaw lépp lu muy taxawal day fekk lu jafe mu nekk ci di cee yëngatu ba nañ ci mën caa jariñu kon tey soo ñëwee deqale ñu wan la bara bu mel nii ne doomi sëñ Mourtala koy tabax kon da ngay xam ne lam doon liggéey tayee tax ndax fi wax naa la ni fi ndox jafe woon coono la yoon moom waxal yu ko ku fi mas di wàll bi machine wàll xewee ku fi mas a wàllu da ngay dox dem Fass Touré juróomi kilomètre la moom dëkk bi da ngay yenu sag wàll dem Fass ñu walal la ko nga yéen waat ko delsi ndax booba ñi mën a am sareet mën a dem Fass ñëwaat yombut boobu waaye teewut loolu lépp sëriñ bi moom buy yarlu day wax ne du ma yafal man damay dundal waaye yafalu ma nit loolu la daan wax ñu koy dégg man du ma wut nit ñu may yafal nit ñu may dundal seen bakkan bañ mën a jaamu yàlla moom laay yor mais du ma yor nit ñu may yafal loolu daan wax ndax yafal jur rek la jik kon kooku mooy Cheikh Mourtala ñu del si nag ci dëkk bi ci doxitu maa ngi lay wax màggalu Deqale gii nga dëgmal tey mi nekk la 10 sëriñ bi daana ñëwal boppam diirub lim fiy nekk fu mu ko mën a fekk day bàyyi lim doon def lépp ñëw Deqale soxna Muslim yi nga xam ne moom la bokkal waajur bu jigéen daana ñëwal boppam nekk ceeg moom da ca togg ya gis nga doomi Sëriñ Tuubaa rek ñoom duñ def loo nit dara rek bàyyee ko ndax ñoom liñ bëgg ci tiyaaba kenn doyu leen ci duñ nangoo wàcc mukk booba li muy doon mag teewut da daan ñëw moom ci boppam soxna Muslim yi nga xam ne moo sëñ Mourtala ñoo bokk ndey ak baay da daan ñëw toogal boppam ci waañ wi di séddaleel boppam ay jëm ci mbooloo bi loolu daana ko def kon ñooñu seen pas-pas ci yàlla kenn fekku leen ci loola taxoon sëriñ bi di ci nekk ma wax la ay mag ñoo xam ne daanañ ànd ak moom ci boobu ci liggéey ba te li ma doon daana ko keroog mooy ku mel ni Alaaji Yande Diop ku xam sëñ Mourtala rek dégg nga Alaaji Yande ku mën a doon rek loo gàtt dégg xam-xam rek da nga dégg Alaaji Yande am sëñ Mourtala ku ñu wax bàcc jiite ca Ngaay Mexe
ak Cheikh Gueye boobu ñii ay mag lañ ñoo xam ne Cheikh Gueye docteur loon bu nekk Thiès ay mag lañ ñoo xam ne saa su magal gi jubee dañuy bàyyi seen yitte yëpp ànd ak seen njaboot gi ñëw ànd nekk koog sëñ bi ba magal gi jeex ñu delluwaat diggante xéewal yaag lépp ñoo koy togg di ko indi bu ñëwee itam nekk fekk seen njaboot gi di togg ak ñoom indi baas yi ba liggéey bi àgg sëñ bi yeewee leen ñu delluwaat loolu ci lañ sax ba 1974 bi fi sëñ Fallou ñëwee moom sëñ Mourtala ci la jógee jaaxal na jàng yor na kër sëñ bi sancal ko fii ci Dexale ndax lu ko jiitu Maam Mor daana fi nekk boobu mi ngi jàng xam-xam Mauritanie daana ñëw fii ci nawet bi vacance bi sëñ Maam Mor daana fi nekk ab diir daana ko fi def bu ñuy nekk tool muy ñëw jël ab tapeem dem ca tool bu ñu wàccee mu ñëwaat ci kër gi loolu sëñ Maam Mor daana ko def daana ñëw fii di fi nekk boobu mi ngi nekk Mauritanie di ñëw Sénégal di fi def vacance daana ko def waaye dëkk nag gu wér sëñ Mourtala mi ngi ko def ci 1974 la fi indi sëñ Fallou moom mii tey mu nekk fi moom it bi mu ñëwee nekk ak sëriñ bi te xam ne sëñ bi moom àdduna ngir dara lu neex du ko ci wut ngir lu nappal ñi du ko ci wut moom li muy def rek mooy di liggéeyal yàlla rek sëñ Fallou xam ne dëkk bi ngir ñu mën fee nekk dafa laaj nag ay taxawaay ak ay matuwaay yu wóor yu fi ñu mën a nekkee ci la waxi sëñ bi mu fexe bañ wut fi forage gis nga forage bi yaa ngi jàkkaarloo moom ci lañ fi gasee forage bi te lu ko jiitu sax sëñ bi ba sonn na fi ab teen mais ndox mi daa bëriwut teen bi booy dugg bii ci wetu kër gi rek sëñ bi defoon na fi benn teen gasoon na ko fi ba mu bënn ñu naan wax teen Dakar ga mais dafa néew doole daawut am ndox ginnaaw gi nag ci ginnaaw teen bi foofu lañ gas forage bi daal ñëw ndox tàmbalee am waaye xam nga ne réew mi tàmbale nag nawet di commencé yàqu daanaka tawatut bu baax ñii fi dëkkoo nit seen doom yi xañ na matuwaay yi nga xam ne tukki tàmbalee xew ci 73 ni ñi tàmbalee tukki bitim réew ci la gone yi ñoom ñu ci bari tàmbalee tukki ndax ay mag a ngi fi woon ñu ma la doon limal ñoo xam ne fii nga taxaw tey feeñ tëdd ma tàmbalee ko suñ kàbb mii nga xam ne seexu maam Cerno la woon te nekkoon fii di doon kilifa ñoom ñëpp waaye góor gu ñu wax Samba Farmata Mourtala mi ñu àndal kooku ay baayam ku ñuy wax Baye Boogu Guèye moo jur Touba mi nga xam ne ak Modou Kara mi nga xam ne sëñ moom la doon nattuloo dëkk bi ak Mor Amina sëñ Mor Amina Guèye moo jur Kàbb Guèye mi ma doon wax léegi ay mu Baye Modou Ouma Baye Dame Wañaan Baye Matar Wañaan ñooñu mag Baye Cheikh Guèye mag ñooñu fee leen sëñ fekkoon ñoom ñu dëkk fi waaye di ànd ak moom ñi ci ëpp di waa kër maam Thierno waaye li ñuy doon waa kër maam Thierno nag liggéeyu sëñ Mourtala bi saa bu jógee ñu bàyyi lépp xam ne liggéeyal sëñ Tuubaa moom amul kii laa yaakaar amul kii laa yaakaar sëñ Tuubaa rek lañ liggéeyal te moom boobu mooy sëñ Tuubaa fii mu nekk moo tax mag ñooñu ma la limal ñëpp dañ daan bàyyi seen yitte yëpp ñëw ci liggéeyu sëñ bi ànd koog moom su ñëwee itam kenn ku ne la nga man da nga ko yëkkati indi ko fi ci lu wàllu ni dugub lu mel ni ganaar lu mel ni nangam mboolem lu ak kilifa di war a jëfandikoo ci saa yi rek ñoom mag ñooñu nga xam ne dañoo dëkkoon ci dëkk bi daanañ ko fi indi waaye nag ak ku ñuy wax Samba Jama ak Samba Sow ñaar lañ ñoo xam ne ñu ngi fi doon dëkk bi penku ci mag ñi nekkoon ci dëkk bi lañ daan seq ak ñoom seen yëfi aada yooyu ñoo fi nekkoon ci dëkk bi nekk fekk sëñ bi ñooñu nag ay nit lañ woon ñoo xam ne li ma la wax nii li ëpp ci suuf si ñoom ñoo ko moomoon li wër suuf si yëpp ñooñu ma la tuddal ñoo ko moomoon waaye ñàkkuk nawet gi ak nawet bi léeg-léeg mu am bu yàggee nga bay dugub du ñor gerte gi du ñor tax na li waral réew mi tasaaroo dem Touba ñoom ñii ñu bàyyi fi dëkk bi dem Touba looloo ko indi ci lañ tàmbalee nag di tukki par benn di tukki par ñaar ba mujj gis nga dëkk bi rek ñoom ñëpp kenn ku ne wut kër Touba nangam ba looloo tax dëkk bi tey mu mujj si fii ñi fi des ñoo del si fekk sëñ bi ci dëkk bi waaye dëkk bu mag baa nga woon ca kaw loola nag bala maa jàllaat dama ci ñaan ñoom ñooñu nga xam ne seen waajur dañoo tëdd fii ci dëkk bi sëñ Mourtala doon wét li Maam Mor Tali ñoom ñu wét li ko loolu ba tax ñu dëkk fi ñoom war nañoo bàyyi xel ne barab bii war nañu fa jël si waat ndax kenn ku ci ne kër ga nga tabax Touba wala pàkk yi nga fa jënd war ngaa tabax gu gaaw a méngoo ak moom fii ndax xam ne dëkk bi boo liggéey ngay xaaraan naan fii sama suuf bàyyee loolu damaa bëgg ba leen a dab nañ ko def ndax ñoom kenn ku ci ne mën naa tabax fii kër gum dëkk te loolu mooy tax dëkk bi dund ab dëkk du dund lu ñë fa dëkk ñoo koy dundal gannaaw ñëpp a ngi delluwaat seen dëkk yi di ko defar nag te yàlla diwal ne ñoom ñi ci ëpp am nañ moyen ñu fi mën a delsee war nañ fee mën a tabax seen i kër buñ fi mën a dëkk itam waxtu wu màggal gi ñëwee ñu mën a am fuñ dalal gan waaye ñëw di dal ci ay baas te dëkk Touba gu jege gi te xam ne yow fii nga juddoo sa teraanga jëpp fi nga ko tàmbalee dëkk bi dem ba mel nii war ngaa ñëw bàyyi sa yitte yëpp ñëw defar fi kër loolu war na ñoom ñëpp kon sëñ Fallou maa ngi lay fàttali ne sëñ Fallou ñu defar forage bi yéemu ci sëñ bi daal di santaane jumaa ji ngay seen nii raaraan bi Abdou Diouf ko fi def centenaire bi muy def deqale ca barabu Lat Joor ba ñu koy defar leen defee raaraan bi mu jaar ci fii dem ca pël ga mooy fañ dañ Lat Joor muy kër Adama Ba noonu la pël ga tudd man loolu laa ci xamoon ñoom ñoo koy wax deqale ay man baat boobu rek laa ci xamoon mooy raaraan bi jaar fi fexe nañ ba am fi poste de santé gis nga jumaa teg nga sa bët loolu itam sëñ Fallou noppaluwu ci
di xeex ngir xam ne ab dëkk itam gannaaw modernisation xew na ci àdduna courant war na fi am looyee mu sol dàllam di ca sonn temps yi mi lijjanti courant bi tey kii nga xam ne tey mooy réew mi mooy Macky Sall boobu moo yoroon courant bi moom la doon jëflanteel ba courant bi ñëw fii kon da ngay xam ne taxawaay daa mënta ñàkk ci lu mu mën a doon ndax lépp lu ñu la bàyyee soo ko yokkut yaa ko wàññi loolu di yéemu ca barab bi gis nga wax naa ñi ko doon tabax gis nga tey lim ci def moom it yéemu ca gis nga miir bu mag bee nga xam ne ëpp na téeméeri mètre yu carré mu defa liggéeyal Mamadou Sali kër loolu lépp li muy jëmmal rek mooy li sëñ Mourtala bëggoon mooy fii dund fii dekk sëriñ bii fi nekk muy Mamadou Sali am wéttal te wéttal wi lañ ca yaakaaroon bi ñu ko fi denc itam mi ngi gën a feeñ tey kon nag sëñ Fallou xam naa foofu lay yem di daaneel sama kaddu di wax ne daal dëkk ngi nii bu tedd barag ngi nii bu tedd boo xam ne njaboot sëñ Tuubaa gi sëñ Abdou Khadre li ma fi nekk daana fi xëy suba teel alxamis siyaare fi dalwaat sëñ Blaat fekk na ma fi sëñ Soy bu fekk na ma fi mboolem njaboot sëñ Tuubaa yi kenn ku ne ñëw nga ci barab bi siyaare si ko daaw ñu fi jóg di fi yónnee ay mbàjj di fi yónnee loj ko loolu dañ ko fi daan yónnee kon barab bu tol nii ñu ne kii mooy waaju sëñ Tuubaa ci kaw moom moo nekk fii tey ji amul kenn murit boo xam ne war ngaa nekk fenn bu ñu wootee bis bi waroo ñëw siyaare si Mamadou Sali war na bépp murit ndax sëñ Tuubaa kat ci saayir ci waajuram saayir mooy sëñ bi kon ñëpp fa la ñëw rawat nag waa Daaru Salaam gi nga xam ne Maam Anta Ndiaye mi nga xam ne moo jur sëñ Gaawaan ñu ngi ko denc ci biir barab bi kon ñoom dëkk bi seenu dëkk magal gi seenu màgg la ñoom bu magal jotee dañoo war a boobu waru ñoo dese dara ñëw ànd ak sëñ Fallu ci magal gi te xam ne magal gi ñu koy defal mooy sëñ Touba rek ndax ku liggéeyal Mamadou Seye rek liggéeyal nga sëñ Touba kon daal loolu lañ doon bëgg a wax mooy sant bu baax sëñ Fallu di sant Mourtala mii ñu àndal nga xam ne jëwriñ la ci ak sëñ Touba ñoom ñu leen yebal nga xam ne ñooy jëwriñ yi nga xam ne bu sëñ Fallu wootee mag lu deqale ñooy taxaw temm waaye maa ngi leen di soññaat nag ci ñoom ñu fas yéene ñëw tuxu si fi defaraat fi ay kër di fi màggal si yor fi ak njaboot ndax loolay tax seen njaboot gi duñu réer bu ëllëgee fu sa maam nekk ñu ne ña ngi ko suul deqale ana nga yaa nga Touba sa pàkki maam yi nekk fi nga raafal ko noonu bàyyi ko loolu dara jëru ndax loolu réeral sa askan dong la te loolu fi mu toll ci am réew nit ñëpp a ngi dabu jiwaat seen i askan ñëpp a ngi delluwaat di seeti seen cosaan yéen ngeen am cosaan lu mel nii ñu ne fa ngeen dëkk ku ko moom ñu ne Maam Mor Anta Sali ku fa dëkk ñu ne doomi Sëriñ Touba ku am dëkk bu toll noonu loo mën a def ci àdduna foo war nga fa am loo fa defal loo xam ne ku fa ñëw xam ne barab bi fonk ko kon noo ngi sant ñëpp di ñaanal sëñ Fallou nag ci taxawaay yi ndax gis nga rek ni mu ko tabaxee bi mu koy liggéey sax li may wax nag sonn na ci ndax seng rek la woon sàkket la woon ñuy bay tool yi àllarba ba def ko seng yooyu daanu moom bi mu fi ñëwee xam ne seng yi fu la neex jaar ci la góorgóorlu ba miir ko fexe ba tabax bi mu fi njëkk a tabaxum ñaari néeg la fi njëkk a tabaxal sëñ bi lu jiitu loolu rek néegi xat dong nga fi nekk mu tabaxal fi sëñ bi ñaari néeg ginnaaw gi la fi sëñ bi sant sëñ Moustapha ñaari néeg yéemu ca mu dellu tabaxalaat sëñ bi beneen bâtiment waaye waa kër sëñ bi nga xam ne ci ay néegi ñax lañ dëkkoon itam te jamono booba yombut mu defal leen ay bordage ba mën cee dëkk ba tey kër gi gis nga ni mel miiré na ko ndox mi doy na am na courant li ci des dal xanaa mooy yoon wu neex rek te loolu ñu ngi koy bàyyee sëñ Tuubaa mi nga xam ne waajur ma tëdd fii te nit ñi mënuñu fee ñàkk ñëw lii neexal yoon wi jàpp ne daal képp koo xam ne yaa ngi ci réew mi wala nga yor réew mi barab bu mel nii fu mu nekk ñu la barabu doomi sëñ mooy waajur sëñ Tuubaa yoon wa fa jëm ak tali ba du lu 4 mètres 50 képp tali ko lu ko ñuulal yomb na maa ngi jàpp ne président de la république bu déggee loolu daal yoon wii dana ko tali loolu laa jàpp man ndax ni mu def ba indi fi courant bi te booba ministre dong la kon su ko yàlla dénkee réew mi war na fi mën a indi tali ndax bi mu fi indi courant kat am ministre dong la fi indee courant bi kon gannaaw moo fi indi courant bi ba muy am ministre dong nag te yàlla doog dénk ko réew mi loola jig na ko na fexe ba barab bii mu indi fi aw yoon ndax yoon mënu fee ñàkk wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh jërë ngeen jëf